sunu xeex amul xaar kuy xeexal keneen bu sa xeex jotee danga koy xeex Abdoulaye Timbo dafa war a xam ne surtout Abdoulaye Wade ragalul ay dóor ñun ku ñu dóor dañuy fayu yéen tamit ku leen dóor na ngeen fayu loolu lañu Abdoulaye Wade waxoon dañoo sàcc nag parce que ñun ki ñu yar jàngal ñu politique wax ñu politique wax nañu ne bu leen attaché wu ci lu ngeen moomul victoire bii nag bu ñu amoon doute ne amuñu ko duñu engagé wu parce que ñun duñu ay sàcc moom ci ñoom rek lañ ko xamee parce que kuy jëluy jooy yaa xam ki dee ça fait 4 jours qu'on me colle des RG ça fait 4 jours que ñu yaakaar ne fii dañ koy taal wala fii fi kenn taal fi dara suñu victoire lañu jël ñoo ko moom amul dara ala accu amul bàyyi dama bëgg ñu xam ne lu mu leen jaral pour ñu sàcc victoire bi dinañu ko jaral pour le rassemblement la réunification de l'opposition dans son ensemble pour que la victoire et seule la victoire triomphe Timbo gañewul élection yi te moo la ko gën a xam li tax ñu tiit ñetti fan lan moo tax boobu ba léegi tiituñu lan moo tax boobu ba léegi bougé wuñu tey ay chars de combat lu ne indi leen ko Pikine xam nañ ne li ñuy def du jàll ça ne passera pas parce que xam nañ ne tey élection yi ñu war a sàcc opposition bi yëpp toog nii loolu yombul woon a am tey merci Bourok merci Khalifa merci Déthié d'avoir répondu à l'appel d'une pauvre collègue d'une pauvre maman merci beaucoup toute l'opposition réunie ñu gagné le combat après ñu wax di gërëm waa Yewwi Askan Wi du département de Pikine ñoom ñëpp jàppale nañ ñu ci combat bi ba nga xamante ne le docteur Cheikh Dieng c'est le maire de la ville de Pikine maire par force comme disait Ahmed Aïdara parce que dañoo gagné di gërëm bu baax sunu jabar madame Anna Coulibaly moom aussi sonn na ci liggéey bi elle n'est pas seulement une femme de maire mais elle est militante di gërëm bu baax Zelaine Ndiaga lii rek nga bëggoon daan na waa Pal maa leen di gërëm bu baax leen di sant di gërëm suñu doom Aliou Sow Ndiaye